asalaamaaleykum mbokk yi man daal dama kontaan lool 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 bëgg naa de waaw man dama xamul lu ma defal Sénégal yi lu ma leen defal bu ñu jëma lii rek doy na waar koy liggéey loo bu ko fay mun la sëñ bi déet baax koo ne jaay ma mun a déet sëñ bi yow moom doy na waar bu yàggee dootu ma jëndati fenn boo génnee di dox si mbedd mi ñaari paa yoo dox tasik nit mu jàdd ñëw ñaanal la sant la gërëm la da ngay dem bu wóor na yàlla ni moom daal bu leen dogalee ñaari tax ñu dogale la sëñ bi sa numéro téléphone laa soxla wala ñaanal la rafetlu liggéey bi bërki dem damaa jógee école wàcc ñëw ba si station bii nekk Ara Dial Mbaye station Shell bi fi ma gaaree di jël gasoil benn waaye gaare otoom ñëw interpellé taxaw si fenêtre bi ñun nuyoo mun ma léegi laa doon waxtaan ak sa benn élève boo xam yaa ko jàngal à Ndioum vers les années 90 non 98 waaw dama jum 98 99 mu ne ma ñëw sama dëkkandoo laa Thiès ñu waxtaan mu ne ma vraiment nee na ma daal lu ne si moom yaa ko si def dafa la sant gërëm la moo bu la gisee cere bi dafay kontaan ñu waxtaan ba may kii bay bëgg a dem mu ñëwaat dawaat ñëw ni ma man gendarme la temps yi dama ne si xaw a jël disponibilité wala bàyyi liggéey boobu ne si yor benn agent de sécurité mais jàppal ne may naa la kër may naa la terrain Thiès si yow la des ne boo ñëwee léegi jëfal kër jox la ndax kontaan gu mu kontaan rek si liggéey bi may def kon vraiment dama si plutôt sax si loolu di nuyu homme de tenue yëpp di wax ne ñoom vraiment yàgg nañ ma jox cër ndax mosuma lijjanti kayit si benn police wala benn gendarme mu taxaw yoon wi sax tali bi sax bu ñu gaaree sama oto seen masi bi dañ may yëgul dama continuer vraiment loolu cër la boo xamante ni sant rek sant kon daal lépp loo xamante ni man doon naa ko jéem mu jëm si luy dimbali Sénégalais yi seen wàllu wér-gu-yaram danaa ko continuer danaa ko doubler danaa ko tripler recherche yi daal si kàttanu yàlla tey laa si gën a sax fexe ba si kàttanu yàlla dimbali ñu ba lii nga xam ne mooy feebar yi të ñu am si pexe am si solution ñu ngi si guddi ñu ngi si bëccëg en tout cas du ñu teggi tànk incha allahu rabbi lépp lu ñu mën a def ba wér am danañ ko def na nit ñi mën nañoo compter si ñun ñu ngi sant yàlla ndax lépp rek borom bi la ndax nit mënul dara borom bay kàttanal nit mais maa ngi delloo lépp rek si askan wi leen wax ne daal incha allahu rabbi bu soobee yàlla nañ ñaanal gudd fan ak wér rek bu ñu fi yàggee incha allah waxuma lépp dana leer te lu bëri na leer jërëjëf sama gars yi jërëjëf